kan mooy sëriñ Abdul Ahad Mbacké si tënk mi gane àdduna 1332 ci atum gàddaay gi ci ñaar fukki fan ak ñett ci korité ay way juróom di sëriñ Touba ak soxna Mariama Jaxate bi mu matee dal alquran sëriñ bi jox ko nijaayam sëriñ Hamsatu Jaxate sëriñ Hamsatu jox ko ku ñuy wax sëriñ Alsan Jaxate mu jàngal ko alquran sëriñ Abdul Ahad dana dem ci sëriñ bi mu nekkee njaarim daana ànd ak sëriñ Hamsatu Jaxate am na ci yoon woo xam ne sëriñ bi da koo tariloo mbindam mu mujj mi mu desee mokk sëriñ bi ne ko jege sil ma dindi ci yow fàtte ndax fàtte cërub saytaane la ne ko ŋaaŋal mu ŋaaŋ mu tifli ca gémmiñ gi ci la jóge lu mu jàng mokkal ko am na ci yoon woo xam ne sëriñ bi jox na leen ñamu aljanna moom ak sëriñ Abdullahi Jaxate foofu ci kër sëriñ Amsatu Jaxate la jànge alquran ba mokkal ko bind ab kaamil am na ñu wax ne kaamil bi sëriñ bi la ko jox am na ñu wax ne sëriñ Mouhamadul Moustapha la ko jox ginnaaw sëriñ bi Cheikh Moustapha moo ko yóbbu Tindo di boole ko sëriñ Maxtar Jeng Guyaar ngir mu jàngal ko xam-xam ginnaaw bi mu andiwaat ko Touba jox ko sëriñ Habibu Mbàkke mu mottali fa am njàngam ba jàng di doomi soxna war a jàng lépp mu doon kàng fóore way lu bari dëkk yi mu sanc moom Cheikh Abdul Ahad Mbacké ci atum 1932 ci la sanc fu ñuy wax Daaru Naar muy Daaru Rahman ci ndigalu Cheikh Moustapha booba ay atam mi ngi toll ci 19 ans fukki at ak juróom-ñeent ci atum 1935 ci la sanc kaddu ballo ji 1936 mu sanc gelongal ak kabbu gay ci ndigalu Cheikh Moustapha moom sax gane si na ko fa sanc na it mbaraan ak daaru ja ak daaru salaam bokki barga di yare di tarbiya di bay di joxe addiya bi mu nekkee ci xilaafa ba bi mu nekkee xalifa sëriñ Touba ginnaaw magam sëriñ Fallu mu liggéeyal sëriñ Touba ci doomam yi ak ci ndongo yi ak ci dëkkam bi ab liggéey boo xam ne ñépp ko gis lenn ci ay jikkoom Cheikh Abdul Ahad Mbacké ku yaru la woon ku tabe ku am fit ku rëy ay jëf du fàtte dara rafetoon xalaat lool man gan njàmbaare lool am wóllëre lool dëggu lool bëgg lu baax lool bañ li bon rafet jikko lool bëgg sëriñ Touba ak taalibe ñor ko mu rafetal digganteem ak bokk yi ak yoon wi ak umma islamique bi yépp Cheikh Abdul Ahad Mbacké dafa jeexal takk ak dundam ci liggéeyal sëriñ Touba ak diine ji ak bokk gi bokk na ci ay liggéeyam miire jumaa ji ak kër sëriñ Touba gi ak daaray kaamil ak yokk jumaa ji bokk na ci ab liggéeyam laabal Touba si lu xaraam lu ñu sib ak ay caaxaan ak lépp lu bon daana wax ne Touba gi xelu ñëw wala xelu ñëw daana waxit it kenn ku nekk sa pijjum nekk mooy sa seere ëllëg yawmal qiyam bokk na ci ab liggéeyam Baqiya gi tey ak Aynu Rahmati ak forage yu bari def na lu bari ci njaboot gi defar na ñu bari yar leen wax na ak nit ñi lu bari jubbanti leen mi génn àdduna 18 juin 1989 yal na ko yàlla fayal États-Unis ci barkeem ci barkeeb Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul
jërë ngeen jëf Seex Xaadim Gumbala